assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh sunu mbokk dagano ay nek ci bitim rew ak yu nek ci bir rew mi tay wa association dagana citoyenneté et renaissance ñu ñëwaat rek comme nim ko daan defé ma and ak sama ñaari natango di ndey maymuna sa sama ndey jor di abdoulaye assane sama chamoñ représenté dagana citoyenneté et renaissance ci journée yi nga xamni dañ kay def at mu nek ci walu reboisement ak jongal le 3 août lañ koy def reboisement bi le 3 jongal bi le 4 ñu ci invité kep ko xamni ki rek doomanu dagana ci lu soxal dagana li jëmele dagana kanam association bi nak dafa talal loxo kep ko xamni ni rek doomanu dekk bi nga nek ci bitim rew ak nek ci bir rew may jox kaddu gi soxna nday may mëna sa mu am lu ci doli man la may mëna sa nek membre ci association bu ñu wax dagana citoyenneté et renaissance and ak sama ñaari natango muy mbayli ak abdoulaye assane bu fi mbolo mi taxawon yépp duñ fi xaj way yalla def na ñun ñoo nekk fi dag na ñeneen ñi dafa am ci leneen lu ñu japp ñu ñu ci programme ah di ñew rek di yeggal wa dëkk bi li nga xamanteni at bu jot ñoo ngi koy def di ñaan yalla nak 2024 bi ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim gene sax abdoulaye rabbil alamin association dag na citoyenneté et renaissance social moko taxa jog def lu bax moko taxa jog dimbalé dëkk bi moko taxa jog donc circonscription bi nga xamanteni fas nañ ko yéene def le 4 août fi ci centre madame ndaw au passage nak ñoo ngi gëreum madame ndaw ñoo ngi koy gëreum ñoo ngi koy sante ñoo ngi koy ñaanal parce que heure bu ñuy ñëw fi war ka fi def lepp lañu ubbil dara duñu fi yomb dara duñu fi jafé donc jëre jëf madame ndaw di xamlé nak le 4 août bi circonscription xalé yi dinañ xarafal ba ci té méré xalé ak ak juroom fukk muy 150 enfants niñ koy défé dafa am procédure procédure bi yora des fiches yo xamanteni mom lañuy jox chaque délégué de quartier dagana ya 11 délégués de quartier ce sont nos partenaires numéro 1 ñom lañuy waxtana ñom lañuy jox fiche buñu démé au niveau de leur secteur ñu remplir xol ñinga xamni ñom lañu fassiyéné xarafal ku bëgg nak inscrire sa dom pour ñu xarafal ko da ngay dem ci sa délégué de quartier mu bindal sa tour dom bind tour papa mu signé ñu xamni amna autorisation parentale cette fois-ci nak ñoo ngi koy fassiyene defé fi ci centre madame ndaw comme liñ ko daan defé at bu jot di ñaan yalla waxtu bi 9h manam 8h au plus tard 8h au plus tard bu ñu ñëw fi ci centre bi le 4 dana fekk activité yi commencé ma ngi ñëw nak ci mbubu xalé yi bu ñëkk ba daan nañ defal ñëpp mbubu mais légui dañoo bëgg borom parent bu nekk defral sa bop sa yere dom talibé nak ñom dinañ leen defal parce que ñom amuñu fi nday amuñu fi bay lolu motax nak ñu bëgg population bi ñom ci bop ñu defral seen bop ay yere njulli façon yeena tamit ren ñu def kassang kassang xali dañ koy dégg rek amna ño xamni dañuy dégg kassang ma suñu ko gis mais inshallah ren bu ci yalla yobbo dinañ def kassang fi ci diggu da nga na merci beaucoup ñu delu ci wat rek di ñaax population bi yépp ci appel bi nga xamanteni bi da nga na citoyenneté renaissance daf koy def chaque année di ñaan rek population bi képp ko xamni ki yaang fi ñew préparer sa bop te ñu and ak dal lo xamni dañ koy def chaque année te jaglé luñ ko luddul population bi kon dañuy ñaan yalla képp ko xamni ki dañ fi ñew duñu bëgg bo ñewé rek nga jokk ko association bi ñom ñu orienté la fan nga wara dem ak lan nga wara def mu bañ am xëccio bañ am dara loolu dañ koy ñaan population bi di wax ni rek ñepp fi daj imam yi daan fi daj def ñaan bajjunu gox yi ndayu daar yi ñepp daal invité na leen chef de quartier dinañ teew ak yenn bonne volonté nga xamanteni dañ fi ñew ci walu participation ndax xam nañu lu ñuy jariñ askan di leen gërëm bu baax baax te ñaan yalla mu may ñu fekk ko bu and ak wër ak wër li mucc ak muccale ak dal salaamaaleykum wa rahmatullah.